tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek coowal 125 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek moom la ñu toppee Farba Ngom ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall fas na yéene rek jàppale Farba Ngom nag xibaar bu nu mel ñu ko daal di fësal lekk ni ki démb ci ab conférence de presse bi nga xamante ne rek farandoor yi APR yi nag doon nañ ko amal ngir naqarlu bu baax anam bi nga xamante ne rek moom la ñu nam xaawee malaanu kiiraayu kii di Farba Ngom ci turu ki nga xamante ne moom mooy Sidiki Kaba mi daal di fësal boobu le message ne na nag ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall fas yéene jàppale maire bu Agnam mi nga xamante ne rek ñu ngi koy tudd ci coowal 125 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek moom moo daal di poussé nag procureur ak pôle judiciaire ñu daal di saisir ministre de la justice ngir xaawi rek lii di malaano kiiraayam mu nekk nag mbir mu njëkk bi nga xamante ne rek Macky Sall daal dina koy wax ginnaaw bu mu sargalee nag ay farandooram ñu nekk ci opposition bi ay sympathisants ci jàppale ak mobilisation bi nga xamante ne rek def nañ ko ngir woote nag jàmm ci biir réew mi moom ci jëme boppam rek daal nay jaajëfalaat bu baax nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko daal di wër waaye daal di adressé message bu am solo nag jëmale ko ci Farba Ngom muy solidarité ak fraternité ginnaaw bu mu gisee ne rek engagement bi nga xamante ne rek seen xarit seen frère di honorable député Farba Ngom daal dina koy am moom nag ci kàddu yi nga xamante ne kii di monsieur Sidiki Kaba moo ko jotee yëkkati nag bu ñu sukkandikoo ci ancien ministre des forces armées nee na président de la République ba woon di Macky Sall daal dinay rafetlu bu baax qualité personnelle yi nga xamante ne rek Farba Ngom daal dina koy am waaye daal dinay gis na rek kii di Farba Ngom gaynde dëgg la jàmbaar dëgg la te ku fidèle ci moom la rawatina nag loyauté bu mu am mu nekk koo xamante ne rek ku am engagement la mu nekk koo xamante ne rek du wor mukk waaye daal pare na rek pour jàppale ko ba tey rek ci xaaw yi malaanu kiiraayu ki nga xamante ne rek moom mooy Farba Ngom député yi rek daal dinañu amal ab réunion ni ki tey ci ajjuma ji ñoom député yi nga xamante ne rek jotoon nañ leen convoqué ni ki tey ci ajjuma ji yéma fukki fan ak juróom-ñaar janvier ci atum 2025 ginnaaw bu 11h jotee ngir càmbaraat bu baax rek naka la ñuy def ba xaawi rek malaanu kiiraay ki nga xamante ne rek moom mooy Farba Ngom mu neel nag ab levée immunité parlementaire boo xamante ne rek seen naataango député bi di Mouhamadou Ngom ñu gën koo xam ci turu Farba ginnaaw boobu le projet nag bu ñu ko càmbaree ba noppi rek ngir amal ab constitution ab commission ad hoc boo xamante ne rek moom la ñu jébbal nag yëf yi di sàkku rek ñu daal di xaawi malaanu kiiraayu député bi di Mouhamadou Ngom ñu gën koo xam ci turu Farba Ngom yëf yi nag niki démb la woon ab commission des lois boo xamante ne rek jot na dajale ci ordre du jour nag commission hot bi nga xamante ne ad hoc bi nga xamante ne rek fukki membre rek benn la daal di am nag ci boobule mbir nag député bi nga xamante ne rek moom moo nekk Farba Ngom ci boobule occasion nag ci la ñuy xool rek naka la ñuy def ba xam dañuy xaawi lii di malaanu kiiraayam wala nag dañ koy daal di bàyyi ak lépp lu mu ci mënti doon nag daa boobule plénière nag ni ki tey jii nag lañ ko amal ci ajjuma ji mu nekk ab vote boo xamante ne rek jot nañ ko ca def jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci mbirum Mamadou Diop Isaac ak Dieyna Baldé nag fas yéene nañ ko yóbbu rek ci kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru ni ki juin 2025 mu Mamadou Diop nekkoon PDG Isaac nag ak woykat bii di Dieyna Baldé dinañ leen atte rek ni ki 19 juin 2025 ci li nga xamante ne rek ab mbir boo xamante ne ci atum 2020 la amoon naam sax njabootu Dieyna Baldé récupéré retiré woon nañ plainte bi nga xamante ne rek moom lañ plainte woon nag Diop Isaac waaye nag tribunal correctionnel bu Ndakaaru moom moo daal di ubbiwaat rek boobule mbir bu ñu sukkandikoo ci sunu nattango yi kawteef mi joxe boobule xibaar yëf yi nag mu ngi daal di woon éclaté boobu ak léegi def na juróomi at nag mu nekk ay accusation yoo xamante ne rek moom la ñu tegoon nag ci ndodd kii di Diop Isaac ñu ngi koy toppee wàllum détournement de mineur ak li nga xamante ne moom mooy pédophilie wàllum guerre ki nga xamante ne rek moom mooy Diop journal bi di Les Échos ma ngay daal di xam ne rek daanoon nañu ko ginnaaw bu ñu ko tegee loxo nag niki 6 mars 2020 ci ay vidéo yu jotoon a feeñ yi wane ne rek moom moo ëmbal ki nga xamante ne rek moom mooy Dieyna Baldé nag jotoon nañu ko tëj waaye dañ ko mujjee bàyyi rek sous contrôle judiciaire naam sax njabootu Dieyna Baldé daal di woon nañu retiré nag boobule plainte nga xamante ne rek jotoon na jur coow lu rëy ginnaaw nag ba kii di Diop daal di assumer ay responsabilités am nag ci boobule doomam waaye nag ci boobule mbir ñu ngay daal di fa xamle rek que ne dafa daal di dugg ci calendrier judiciaire
loola waral rek juge bi nag daal di sàkku rek ci Diop mu daal di répondre nag ay actam yëf yi nag niki juin 2025 bi nag lañ ko fas yéene yóbbu ca kanamu tribunal comme nañu ko suñu nattangooy kawteef xamle. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jugee ko foofu nañuy wutali diwaan bu Linguère mbir mu doy waar moom moo fa daal di am ab enseignant nag la ñu daal di agressé nag ba yàq li nga xamante ne moom mooy bëtu ndeyjooram yëf yi nag mu ngi daal di xew ci guddik alxames jàpp ajjuma nag ci la jëf ji daal di am foofa ca diwaan bu Lombi Dobe nekk ci commune bu Barké ji ca diwaan bu Linguère ab enseignant bu wéy ci turu Mamadou Bamba Souane nag la ñu daal di agressé rek ba yàq bëtu ndeyjooram jamono ji ñuy wax daal dinañ koy rawale ci hôpital bu Magatte Lô bu Linguère waaye nag nee nañ daal bu ñu muytulee rek dina ñàkk bëtam bi bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy RFM boobulee agression nga xamante ne rek daal dinañ koy def ci boobulee enseignant moo waral rek kuréel gu ëmb jàngalekat ya faree ci boobulee gox di sàkku rek ci yoon mu daal di def liggéeyam ngir ñu mën a teg loxo nag ki nga xamante ne rek moom moo def boobulee ñaawteef. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jugee ko foofu nag dañuy daal di wax rek ci nouvelle bu neex bi nga xamante ne rek daal dinay wàcc ci njabootu président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngénte lu riche nag wala sax ngénte ca palais ba nag la ñu daal di woote ndax ki nga xamante ne moom mooy Absa Faye nekk ñaareelu njiitum réew mi nag daal dinay am ab tout tànk yëfi nag ñu ngi ko daal di fësal lekk niki tey ji waaye nag ay félicitation jagleel nañ ko njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak soxnaam si di Absa Faye mi nga xamante ne rek am na ab tout tànk mu nekk ab taawam bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek suñu nattango yi Seneweb ñoom ñoo ko daal di fësal kii di Absa Faye daal dinay am tout tànk boobu nag niki tey ci suba ca clinique Bellevue bi nga xamante ne rek moom moo nekk ca hôpital La Dantec mu nekk événement boo xamante ne rek daal dinay jël mbégte ci njabootu président de la république mu nekk gulet rek ci histoire réew bi di Sénégal ab ngénte bu ñu nama amal ca palais présidentiel waaye nag mu nekk événement bu am solo boo xamante ne rek daal dinay gane si nag njabootu président de la république rawatina rek sénégalais yi nga xamante ne rek ñu ngay partagé boobule mbégte. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy daal di jeexale ak ki nga xamante ne rek moom mooy Bastoung ak Fatou Ndiaye moom woykat bii di Bastoung ak ki nga xamante ne rek moom mooy tiktokeuse wala influenceuse bii di Fatou Ndiaye nag jamono ji daal ñoo lëmbee réseaux sociaux yi naam sax dalal waneegul ne ñoom ñaar ñooñu nag dañuy bëkkante waaye daal li leer ba leer xibaar yi nga xamante ne suñu nattangoy kawteef daal nañ koy fësal moo di lépp a ngi door rek ci ay publication yu ñuy def en ligne nag mu nekk ay personnalité yoo xamante ne rek gis nañ leen ñu daal di am nag ab complicité ci ay photo ak ay vidéo yu wane ne rek ñoom ñooñu daal miinante nañ bu baax même bu fekkee ne rek amuñ ci leen loo xamante ne rek comme preuve la ndaxte nag gis nañ ne kii di Fatou Ndiaye dafay faral di dem ci soirée kii di Bastoun waaye nag bu ñëwee place bu gën a bakkane rek lañ koy daal di jox mu toog fa waaye nag nee nañu sax ki nga xamante ne rek moom mooy Fatou Ndiaye day faral nag di dem ci appartement wu kii di Bastoun mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jot nañ ko daal di fësal waaye laaj bi samp rek moo di ne ndax ñoom ñaar ñooñu nag nu ñuy dundee jaarale ko ci réseaux sociaux yi ba xam stratégie la wala nag ñoom ñooñu rek dañoo bëgg a nekk fii di leur média bi nga xamante ne rek à chaque fois dafay wax ci ñoom ak lépp lu mu ci munti doon nag amaguñ ci benn preuve bu leer bu wane na rek kii di Bastoung ak Fatou Ndiaye ñoom ñaar dañuy dund li nga xamante ne rek moom mooy mbëggeel waaye nag seeni photo ak seeni vidéo yi nga xamante ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi nag daat nay jur li nga xamante ne moom mooy ay commentaires yu bari ci askan wi ñu ci bari rek njort nañ na ñoom ñaar ñooñu nag nekk na ay nit yoo xamante ne ñu miinante lañ du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification ngir mën a am yeneen xibaar